man sumbulu ma ngi sétane Sénégal live waxtan bi fofu la Sénégal live yeen nak mba kar ngeen ko ba yeenit yeen ngi koy kar ba ngeen ni waxtan bi fofu la Sénégal live kon légui légui lay doon Sénégal live kon légui légui lay doon bakki assalamu alaykum ngeen nuyu ñam bekté dajé ngeen fi tay mais sous des conditions yi tout conditions yi gënon ci am dajé ñaanal nañ yalla bu dajé naron am ñu fekk leen yeen ñepp seeni kër fekk leen seen quartier parce que nit mom boko jëlale kërëm rek baylotu ko dara dawati nak ko xamne dafa yor njabot waye ñoo ngi am dekk dajé gën di dajé nemmeku dajé ñew bok ak yeen seen naqar parce que xamnañ ni di metti na bu metti yam su dul won sax ñuy dekkou gëm gëm dekkou foi li su amone ay europe yu demé won di nga gis ñu bari ño xamne dañuy fagaal seen bop waye ñun dañoo gëm lolu ñuy may lu muñti am rek ñu delo ko ci yalla waye delo mbir ci yalla tekkou ni da nga wara bank say yoxo ab droit dañ koy xex ba mu jeex ba tax ñu ñëwoon and ak suñu délégation colonel kebey gi fi mom jëkkoon na leen sétti defé na aljuma bi mamadou kujabe gi fi djibi gay ndjay ñu bari ñuma andal ñëw it fekk fi monsieur le maire di suñu wëlëré suñu xarit suñu frère ñu bokk ay principe ay gis gis mu dalal mi fi parce que moy maire commune ñu ñëw fassiyene sanante yeen kaddu yu gatt ndax mi liñ ci bëgg wax du fi la ko naroon waxe mo taxone ma convoquer 11h30 conférence de presse suñu siège ma non nak bala may egg fofu na ñëk ñëw nemmeku constater condition yi ngeen nekké parce que dossier bi xam nañ ko peut-être bi mu amé ba légui déggu leen ñu ci di ko waral moy ñun suñu mbir né kët né jonne dañu jël temps wu xol li lan mo ne ci biir pour document yépp daal di déglu témoignage yépp bu ñu dajalé loolu yépp nak lañuy jël li ñu am ci néew ci xam xam boole ko ak liggéey ak ñeneen ñoo xam ne peut être parce que pluridisciplinarité dafa baax ñeneen ñu xam ci beneen pàcc buñ ko dajalé ba jàpp ni lii war nañ ci addu nañ ci addu te suñ ci addu suñu digganteeg yàlla la d' abord defuñu ko parce que fii xamuñu fi kenn ka ni ma gisee ni ab de prime abord du nit ñu ma xam kon suñuy wax politique taxul ñu wax ut ay voix taxul ñu wax mais dañu jàpp ni su dee sax politique sax mun na tax parce que politique suñ ko jëlee ci sens noble bi mooy lii xew ci dëkk bi lii xew ci gox bi li xew ci réew mi nga war cee xool lan mooy luy jaadu nga ànd ceeg mandute bu mat sëkk nga ne lii mooy lu jaadu lii jaaduwut su sudee compris sous sa sens mun nañ ko nangu sax ba tax loolu lañ doon dajale bi ñu ko dajalee nag ba am ni ba am ci lu leer ba téye ko la ñu décider ni nañ ci wax fas yéene ci wax tey te jàpp nañ ni suñu wax dina am lu mu leeral ci Sénégal yi en tout cas dina am lu mu yokk ci précision ak leeral ñoom Barthélemy def nañ dèjà un travail formidable ci communication ñoom Guy Mari Sagna def nañu liggéey bu am solo ci communication ñeneen ak ñeneen mouvement yi jàpp naa ni la bataille de l' opinion même su dee Sénégal faraluñu di ko manifester Sénégal pour nga yëkkati nit ñi léeg-léeg lu jafe la waaye xam naa ni dans le cœur des Sénégalais 100 Sénégalais yu jël les 98 sont avec vous man loolu lu ma gëm la te loolu communication moo ko andi su doon communication sax fekk ay nit jaay leen doole génne leen seen i kër ci yenn anam yi Sénégalais bugul loolu Sénégal dafa am loo xam ne bokkul suñu culture ak suñu aada xamuñu loolu te seetlu nañ ni ci at yi weesu la fi gën a bëri nag tëjaatu yu métti génn nit ñi ci seen kër jox ko keneen mu mel ni du ñoom ñëpp du ñu ay Sénégalais yooyu yëpp Sénégalais yi bugguñu ko ba tax comme soyez sûr que vous avez l' opinion avec vous ñaareel bi it mooy amaana mënaluñ leen lu bëri dina am loo xam ne ñu ngi koy def suñu wàll
té dinañ ñëw ci discrétion nak parce que ñun non lañuy fonctionner am luñ ci def suñu contribution mais dès à présent initiative bi nga xamné ay nit jël nañ ko né dañuy def téléthon dina ko wax légui ci conférence bu rafet moy ma jité ko fi di wo tous les sénégalais de tout bord mu ñi nek fi biir réew mi ñu nek bitim réew buñ ci xép ñom sen objectif c'était 100 millions nañu ñaan yalla téléthon bobu ñu mën ci am 500 millions wala 1 milliard parce que ku ko def sa bokk nga ko defal jappalé sa bokk ci jafé jafé bu mu nek té du lu bari lu ñuy laaj parce que su kenn ku nek suñu amon 1 million de personnes kenn ku nek né joxena 10 000 francs wala 5 000 francs rek ñu am ci déjà montant bu am solo kon ñi ngi lancer un appel té dinañ ko réitérer encore té dinañ ci participer ñun dans tous les sens pour que ñu atteindre objectif bo xamné machallah donté sax lolu réglé wul problème bi wayé au moins mu atténuer choona yi pour ci ben dir bo xamné dina mëna permettre ñu xol leneen li dañ koy lijeenté di féliciter ñi ci man balla gay numéro 2 ma ngi déglu Sénégal live for ever for rêve sa kaw ci kanam ci lu bax yene fi né